tabaski ñëw na amaguma xar bi téye guma mani nara guma lekk xuuru xar yu ndaw yi ñi yàlla may xar mais boy tabaski bi ñëw na de yow stressé woo bul jaaxle ana bii moom dañoo seet trop kenn mënuñoo jënd aha kon yéen su ma fi nekkul daal da ngeen di wax waaye barki yàlla même 2500 ku si nekk si yéen dama leen di jaay. hee yàlla jàppale ma bul yóbbu sama sët bi xale la te xamul dara yóbbu ma man mii maamam moo gën. A few moments later. wuy yaay moom ci man maa feebar sama sët bi la mu ngi nii. lan maam hee du mawti de man la Abdou sa sët. boy wat ma danga may wataat tuuti rek yaa ngi comprendre naa ko toppatoo sama patron tuuti rek ngay wàññi dégg nga waaw dégg naa la bul wax dara lépp dina jaar yoon 5 minutes later. lan nga def ba bàyyi ni ban jaaru wat nga ma defal li mooy lan mais patron maa ngi commencé rek sa bopp bi mel nii déedéet lii moom doxul jox ma tondeuse bi mani nga jox ma tondeuse bi allo chéri allo waa koo kan la. man la pap démb ñoo doon waxtaan Facebook wax nga dëgg maa ngi fàttaliku kay pap ça va. sinon ba yaa ngi si jàmm waaw ça va de alhamdulilah maa ngi sant yàlla. dama la bëggoon a invité tey resto su fekkee di nga disponible waa d'accord dinaa xool incha allah mais ban heure. 19h 20h yooyu est-ce que dina baax waa d'accord dina baax incha allah. sinon du xam nga ku la nopp la lool sax waa baax na bu ngoonee dinañ ci xam dara. allez ciao kon si kanam bonsoir. ça va bébé waaw restaurant bi rafet na di. waa gis nga de lii du dara dinaa la yóbbu restaurant yu gën a chic ci Dakar loolu dina ma neex. ça va excellent ci jàmm na ngeen def loo leen bëggoon commandé. defal pour man salade simple ak brochette.
pour man defal benn poulet entier ak frites bëggoon naa aussi ñam seen hamburger yi. ok loo leen di jël nag comme boisson. man benn bouteille d'eau simple quoi baax na. man jox ma benn canette énergétique merci. ok ci kanam. bon appétit. merci waay. démb rek lañu xamante te xoolal li nga ma defal yépp. non yow it lii du dara ñoo ngi soog a commencé léegi lekkat bu baax après ñu dem sama gàlle ñu eggali fa discussion bi quoi lekkal bu baax bébé. waa kii muy xalaat ci boppam bi. fàtte naa la wax sax te nag li nga ma wax tombee waral ginnaaw li nga ma defaral lépp ci lu baax invité naa la suba sama mariage incha allah. ça va am naanal ndox. non bàyyil noonu. serveur kaay fii man li ma jël ñaata la. 9000 francs sëñ bi. lan dama ne man laa wax li ma jël ñaata la waxuma la plat yépp de. nga jël pour yow lépp 2000 francs la léegi pour madame. moom moo koy fay ak bopp golom bi mu yor. chéri demal nga jël sa téléphone nga woo police ne ko jàpp nañ sàcc. yow xanaa xamoo kër gi nga dugg boo xamoon sama jabar da doofu musa ñëw naan da ngay sàcc. dama ne nga woo police te nga bàyyi wax ju bari ji jaru ko. oh chéri aw ma crédit pour woo police de. kon de lii mooy tey dina dee ndax fii lay bàyyi sàcc ba faw. waaw madame xaaral ngir yàlla bul ma gaañ am naa tuuti crédit pour nga woo police. jox ma xool. Désolé, vous n'avez pas assez de crédit pour appeler. amul crédit de. kon de lii mooy tey dina dee ndax fii lay bàyyi sàcc ba faw. sëriñ bi defal attention de sa madame bi ku soxor la. chéri demal nga jël sa téléphone nga woo police ne ko jàpp nañ sàcc. yow xanaa xamoo kër gi nga dugg boo xamoon sama jabar da doofu musa ñëw naan da ngay sàcc. dama ne nga woo police te nga bàyyi wax ju bari ji jaru ko. oh chéri aw ma crédit pour woo police de. kon de lii mooy tey dina dee ndax fii lay bàyyi sàcc ba faw.
waaw madame xaaral ngir yàlla bul ma gaañ am naa tuuti crédit pour nga woo police. jox ma xool. Désolé, vous n'avez pas assez de crédit pour appeler. amul crédit de. kon de lii mooy tey dina dee ndax fii lay bàyyee sàcc ba faw. sëriñ bi defal attention de sa madame bi ku soxor la. taxawal yéen nag bëgg naa ngeen abonné ci vidéo bi abonné leen waay ndax ñu mën a sawar ci vidéo yi waaw kay nag. soxna si maa ngi am tiis ak njàkkare di la xamal ne kat sa borom kër dafay faatu. waaw xam naa lépp damay dee. waaw metti na lool mais jàppal ne dama lay bëgg ba faw. xam naa loolu danga mës a nekk jabar ju baax ju ma bëgg teg ci déggal ma man kay maa nekkoon ku bon ki xanaa déglul ma chéri tey il faut nga xam dëgg bi balaa may faatu ndax yàlla ma mën a yaakaar njéggal sama boroom yemuma woon ci yow rekk chéri ndax dama doon génn ak sa sœur bi Awa sa xarit bi Faatu tëdd naa aussi ak mbindaan bi ak suñu dëkkandoo bi maa ngi ci jéggal bu baax baal ma ak chéri. loolu yëpp chéri yëgoon naa ko moo tax ma poisonné la. lan waa léegi xalaat nga suñu juróomi doom yi ñu am dañoo nar a tumuraanke bàyyi. non bu ci am benn xel ñaar tey laa lay wax loo xam ne nii moo lay jekkali yow xale yi juróo leen ku ci nekk rek dina la delloo sa baay. Pape sa frère bee ko jur Moussa sa chauffeur bi moo ko jur bébé Ablaye sa voisin bi te bu ci gën a piirati nag bébé Astou ak bébé Bint sa patron bee ko jur. taxawal yéen nag bëgg naa ngeen abonné ci vidéo bi abonné leen waay ndax ñu mën a sawar ci vidéo yi waaw kay nag. xale bu jigéen bi si loo nekk ba yaa ngi ci jàmm. waa maa ngi ci jàmm bu baax alhamdulilah di sant yàlla bu baax nag waa yow tamit mbaa yaa ngi ci jàmm. man maa ngi ci jàmm mais xale bu jigéen bi yow na nga rafet. jërëjëf waay. fan nga jëm nii Kaolack. waa Kaolack di laa jëm ak naaj bu tàng bii j'espère que yow tamit toppoo ma ba Kaolack rek. waaw Kaolack laa jëm mais ba ma nekk xale ba léegi États-Unis laa nekkoon. après dama dem jàngi Europe dem naa France dem naa Italie Allemagne Belgique après sax dem naa Chine instant yi nii sax dama bëgg dem ay Moscou
ay Belgique pour xooli quoi xam nga rek dem taxawaalu tuuti quoi instant yi nag maa ngi wër Afrique quoi xam nga comme Bamako xam nga Côte d'Ivoire Cameroun xam nga et cetera et cetera. yow daal mën nañoo wax wër nga àdduna bi yépp ba mu daj mën nañoo wax tamit ni géographie bi xam nga ko de. waaw xoolal fàtte naa sax géographie boobu ngay wax noonu def naa fa fukki at yàgg naa ko ci capitale bi laa nekkoon. yow daal fen rek ngay def li ngay wax dara amu ci ni ngay nooyee noonu ngay fenee. taxawal yéen nag bëgg naa ngeen abonné ci vidéo bii abonné leen waay ndax ñu mën a sawar ci vidéo yi waaw kay nag. waaw yow moom soxna si macha allah yaa ngi jong ma. merci. noo tudd. man Aïcha. Aïcha. sama yaay tamit Aïcha la tudd tur bu ma neex la naan. kon baax na. ndax mën naa la invité sama kër man ak yow rek. loolu dina ma neex loolu sax. non merci man nag dama borom kër. déggal yéen ñëpp benn wax bi ngeen di wax. mani waxal ma sa jëkkër bu yamba boobu ne ko sa benn kër copine ngay dem ñu bëgg man ak yow. waxal ko sa bopp puisque ma nekk di la coiffer. dee naa. $250,000 pour xar bi non client loolu cher na trop yow tamit da nga fàttali ne depuis 10 ans maa ngi jënd si yow. waaw loolu moom dëgg la c'est que année bi nag xar moo cher mais pour yow moom naa jotaat li mu ma dikkee rek duma si teg dara. booy gis nga waa jële nekk si côté njaltige bi. waaw gis naa ko. kii nag moo jëndoon tabaski daaw sa mag mu jëndoon tamit sa baay def na juróom benn at man moom alhamdulilah ba léegi maago ma mbote laa. client daal comme que noonu la demee xaaral ma jël mbote bi rek kon. jërëjëf gannaaw bi ngeen seetaanee vidéo ba mu jeex tàkk te bu fekkee abonné gu leen da leen ñaan ngeen abonné te ngeen activé cloche de notification bi ñu leen jox di ci yeneen vidéo jaa ngeen jëf.